ngénte Pawlish Mbaye bi ñu nekk ñu ngi fi fekk kii nag Bijou Ngoné nga xam ne yaay la ci Pawlish donc Bijou ñu ngi lay nuyu c'est tout en beauté rafet sol lu rafet ba pare wax dëgg yàlla. c'est tout Bijou waaw c'est tout Bijou c'est du Bijou ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. alors tey ban di kontaan bu baax sa ñëw Albourakh. man mi waaw daa nga kontaan ci. dara parce que bokk ma ci ñi la jël. lii loolu. mën am dama bokk ci ñi la validé rek. ah bon. waaw dama lay menacé waale. waaw doo ñëw dàq ma. mën nekk. ma ci gaaw la laaj ko na ko. bii boo ma dàq damay sommé rek boo ma dàq mais boo ma dàqee bii bon da ngay sommé rek. waaw moo tax yaa ngi ci yoon. yàlla baax na. rek mais li nga sonn nii gars yi ñu ngi wax que ni mètre 200 000 lay jar. 200 000. te du loolu de. voilà li 2 millions 500 lay jar da ngaa jub. mètre. mbubb bi. Mass doo ma jëlal mbubb yi ngir yàlla. ay waay mais Bijou mbubb 2 millions kan moo ko dal ci réew mi. kenn soxna Bari mu taxaw moom ko jox. moo ko am. non bii kii la damaa ko bu bees bi Lafaya wala du moom. ah maa ngi jégal de maa ngi jégal. bàyyi leen wax mbubb mi ngeen. maa ngi jégal d'accord alors tey jii ci bésu Pawlish Mbaye bi ku ne xam na ni yow yaay nga ci Pawlish Mbaye tout à l'heure def naa sama ay investigation laajte ñu ne ma logistique bi fi nekk yëpp Bijou Ngoné moom moo ko def tey war a def témoignage ci Pawlish Mbaye lu tax mu doomoo la nga bàyyi yitte yi nga am yëpp Bijou Ngoné ak ay activité mu mettre ko à l'attente nekk ci ngénte Pawlish Mbaye tey yan témoignage nga def ci loolu. damay am contentement bu baax parce que wax dëgg yàlla Pawlish sama doom la ginnaaw doom gi nag dafa nekk sama xarit ba pare dégg la Pawlish daanaka léppam te loolu c'est pas évident liggéeyalu ma yàlla suñu borom wala ma liggéey fu loo xamante ne jar na mu jox ma lépp donc def naa wóllare ak reconnaissance rek moo tax lii am nii yëpp am tey mu nekk xale bu nangoo sax xale bu dégg nit Pawlish mise à part yi muy joué nii yëpp nit ku ko xamante ne nit ku baax la waaw te daf maa bëgg lool sax donc damay am satisfaction déployer comme yaa ngi koy defal ñeneen ñu bokkul ak moom donc ki la gën a jege gën cee du dëgg donc noonu rek la demee wax dëgg yàlla defuma ko fu ma ko war a defal. cëru yaay ni mu fooree fan nga jaar ak Pawlish ba mu ne la Bijou sama yaay la. dëggu rek ak nekk ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy yoon. ak Pawlish ni mu naqaree canaliser. non du nit koo xamante ne dafa naqaree canaliser mën na nekk peut-être ci rôle bi muy joué par rapport ak seen parce que yow ku la ne Bijou dafa timide da nga naan du dëgg xam voilà donc noonu la demee rek ci Pawlish Mbaye dafa naqaree canaliser mais am na beneen vie bu bokkul ak Ablaye Mbaye ba bi nga xamante ne moom mooy xale bi nga xam ne moom la Bijou xam du dëgg sant yàlla parce que c'était pas évident du dëgg waaw parce que xale la boo xamante ne wax dëgg yàlla xale bu am jom la Pawlish dafa am jom waaw day def ba def loo xamante ne sax mënu ko waaye nag ndokk bi nga xamante ne yàlla boole na ko soxna soxna ne da koy comprendre et puis bëgg na ko ci li nga xamante ne mooy ni ko nit ñi xamee parce que man maay jabar Pawlish rek yombul du dëgg donc Pawlish xam nga ne ute na ak soxnaam ndax gis nga ni soxnaam effacé ni mu yaroo jaara loo ko santul rek wala loo ko waxul rek xamul donc muy jigéen joo xamante ne jigéen ju ñu yar fi ñu ko war a yar jigéen ju baax ay mbokkam baax ba bëgg dee yaayam baax ay nijaayam baax donc baax gi ñu baax moo tax ñu jël tax ñu ko Pawlish Mbaye donc bu ñu xooloon Pawlish Mbaye mi nga xamante ne moom moo nekk ci milieu médiatique bi moom la ñuy gis ak yu ni mel ku ko may sa doom da nga naan lu tax waaye Ablaye Mbaye li nga xam ne ñoom moom la ñu may seen doom xam nañ ne xale bu am jom xale bu bëgg lu baax parce que amul benn morom boo xamante ne yaa ngi jël sa sama dugub ci clinique bi te wax dëgg yàlla mi ngi teg jaara fi mu ko war a teg donc ñu ngi sant yàlla def na li nga xamante ne moom la war ci digganteem ay mbokkam ak digganteem ñi nga xamante ne ñoom la ko yàlla boole muy ay mbokki soxnaam donc dañuy sant yàlla rek lu gën a ñaaxaat mu nekk ci nga xamante ne mooy yoon bi mu nekk. D'accord. Parlons peut-être un peu de l'actualité qui se passe sur la toile, la guerre des animateurs Abba Cheikh Sarr boo ci amee loo ci wax. Est-ce que un animateur war na def loolu. non j'ai pas suivi wala la Cheikh Sarr nee na mooy bàyyi animateur yi Abba ne ko doo son papa. non franchement pas j'ai pas suivi. Est-ce que tu penses que ni en tant que ténor ci seen structure yi nekk war nañ def loolu. non seulement j'ai pas suivi. et je préfère ne pas gérer le détail parce que may sa njaay moom donc yooyu yëpp déranger wu
ak Sëñ Tuubaa. loolu est-ce que am na lu mu leen apporté seen carrière. est-ce que non du question de ay apporté ak yu ni mel. ah gis ngeen sama xarit baa ngi nii moom laa leen wax léegi mooy yaayu jaar. Khadija may ko mu toog noonu après ma kii kaay toog kaay non kaay dama am lu may lay wax nii sax dama pare. amul lu mu leen di apporté seen carrière. non moi je préfère ne pas en parler parce que non seulement c'est pas le moment et puis j'ai pas suivi lu ma si wax naa fekk laay doon. lu ma si wax naa fekk laay doon et puis man j'ai pas peur de dire les choses telles qu'elles sont. donc du coup comme j'ai pas suivi et que j'étais déjà temps fan yii yëpp dafa am ci lu ma nekkoon te li ma nekkoon mooy li nga xamante ne mooy sama feebaru papa ji nga xamante ne dem na récemment donc du coup wallahi azim damay wax sama akulaay taala j'ai pas suivi donc du ma ci mën a wax dara du ma ci mën a sori waaw. nooy cumuler entre nekk ci bànneex ak nekk ci naqar tey yaa ngi ci naqar yaa ngi ci bànneex kër Pawlish mais de l'autre côté sa kër Papa Gaston naqar nga koy dundee donc Bijou naka lay surmonter loolu. damay sant yàlla parce que at mi defe naa ni bu ma reetaanee sax war naa jaaxal nit ñi. waaw sant yàlla suñu borom la. du dëgg man mon père est décédé au mois d'août après Kiné après Moumi après Kiné après sama yaay après Père Gaston donc sant yàlla donc ce que j'ai subi cette année sant yàlla yàlla suñu borom mooy ki nga xamante ne moom moo mën du dëgg moo leen soxla moo leen jël du ma xëccoo ak moom et que la vie continue boobu ma leen di fekki li leen fi yóbbu li leen yóbbu wax dëgg yàlla duñu fi bàyyi. Père Gaston loo mujj déggante moom. lu ma mujj dégganteeg moom du lu ma dégg mais lu ma dund ak moom. parce que dimanche bu jot ñooy reerandoo. waaw te loolu lu ñu tise woon la. comme dafa tawat da ngay dem nekk ak moom ba nii nga xamante ne moom mooy ñaari fan. comme ni ñu koy waxee sax bokk naa ci ñi ko mujjee gis daanaka. sant yàlla parce que man des gens qui m'est proche wax dëgg yàlla du ma bëgg di wax ci ñoom maa ngi koy wax à chaque fois damay bëgg li nga xamante ne moom warloo sama diggante ak sama borom ak ñoom ma nekk ci je préfère pas di wax ci ñoom waaye ku ne Bijou ak Gaston wax dëgg yàlla du ñu nit di expliquer du le Sénégal kenn doon di expliquer parce que tey jii bu ñu ma xamee ba may nekk à travers la télé c'est Père Gaston tous mes contrats lépp Père Gaston moo koy signé yëpp moo ko waxtaanee yëpp fépp fu ma mënti nekk ci télé mooy dem toog wax ko donc sant yàlla suñu borom di ko yàlla jëlee ci ay anam yoo xamante ni wax dëgg yàlla yu taw féexe ñuy sant yàlla suñu borom c'est pas évident donc bu la yàlla dimbalee nga bokk ci moment yooyu da ngay am taw féexe. ban observation nga am ci retour Wally Vogue surtout deux dates yi nga xam ne ñu bëri dañ ne fiasco dafa am Bijou am na expérience bu mag ci événementiel est-ce que loolu nga gis wala est-ce que Wally date yi ni mu ko jëlee il a mal choisi def date yooyu noonu parce que deux dernières soirées yëpp ñu bëri ne nañ dafa fiasco est-ce que am nga ci observation. mais tey ngente produit. parce que am na dafa jafe Bijou nag xaaral. non yow am na dafa jafe. am ma bu jafee tamit parce que loolu moom laay nga xamante ne ci laay nekk. je vais pas parler si loo xamante ne du actualité encore une fois. comprendre dañu nekk ci naka lañ koy waxatee ci ngénte mais noo ko gisee wala ban jàngal nga ci non du ma si wax xam nga lu tax du ma si wax parce que on tend vers et que ñu ngi liggéey moo tax j'ai pas de mot à dire si loolu ci loolu quoi ok Pawlish Wally ne déggoo ñuy wax Bijou mois de mars waaw moo tax man la man kay bëggoon nga wax lépp benn yoon xam naa loo wax dëgg yàlla doo ci wax d'accord Pawlish et Wally Ballago Seck y a quelque chose dedans wala maa ngi nii toog man c'est Wally. Wally en personne je veux dire. j'ai dit man c'est Wally. mais Bijou tu n'es pas Wally. ok Wally en personne laa wax. Wally mi ngi nii toog su lépp lu ma defal Pawlish Mbaye c'est grâce à Wally Seck. tu trouves pas que ni am na Pawlish Mbaye. dégguma man nday Wally Seck man mii toog lépp lu ma defal Pawlish Mbaye Wally Seck. ku ma présenté ku tax ma xam Pawlish. Wally kon lépp lu ma ko defal Wally la. déggal loolu. pourquoi ñu bëgg à chaque fois Wally def lépp tey jii nit ki boo nekkee ak moom. nga war koo jëriñ war ngaa fexe ba ñi nga xam ne mënuñu jot ci moom wala mënutuñoo jot ci ñoom nga fexe ba def seen diggante ñu nekk Bijou link la nekk ci Wally ak ñeneen mais Wally il peut pas satisfaire tout le monde nit la boo xamante ne il a besoin de satisfaction. waaw. tey 50 mën na nekk garde corps Wally Seck mais am na benn instant boo xam ne Wally mënul def leen Bijou jege na Wally mën na ko def lan lay hésiter. loolooy tisse relation bu baax loolooy nit ki nga am ay nit yu baax ci nit
Tu penses pas que les propos de Wally les propos de Pawlish n'ont pas plu à Wally moo tax. Pawlish Mbaye li muy wax bu ma naqari woon man mii du ngeen Wally la personne. Wally laa gën a bëgg ko Pawlish déggoo ma de parce que moom laa bokkal mooy sama deret. Pawlish li ñuy wax Wally yenn saa waaw day dégg xaw leen li ma wax de li ma wax dama ne. tey lépp lu ma defal Pawlish wala lépp lu ma mel ak Pawlish Mbaye Wally Seck la. propos yooyu laa la wax bu doon lu naqari Wally la man Bijou Ngoné du ngeen ma fi gis Wally ma gënal Pawlish xanaa li ma wax dafa leer parce que moom laa bokkal mooy sama deret buñ ne simila ak Sala maa moom ñooy daw ànd. donc tey mën nañ fi xaar Wally wala daf la yabal yow la yabal. man mii bu ngeen ma fi gisee gis ngeen Wally yéen nag lu ngeen gis ci lu négatif rek yéen a ko gis nit nag moom du lépp ngay mën a wax parce que tey bu ma fi ñëwul woon du ngeen taafantoo te bu ngeen ma gisee ber dëju Père Gaston mën ngeen ne am na lu tax alors que dara du am te tey jii Père Gaston mel na ci Bijou noo xamante ne déggoo li ma la wax li ma mel ci Pawlish Mbaye noonu la mel ci man mais Bijou tey xew mënoon naa bañ a am du dëgg. waaw Bijou buñ doon laaj Pawlish laaj ko ñaari personnes yu la gën a marqué dina ne Bijou Ngoné ak Wally Seck amul leneen. léegi bu ñu gisee doom ji nga xam ne Pawlish tuddee na ko Seydina Wally Seck ñaata turandoo la am bu tuddee Bijou tuddeewul Wally mais yaayu Wally la tuddee doom déggoo li ma wax de Seydina Mouhamed la bëgg Pawlish Mbaye bu ngeen ko bàyyi woon doom yi déggoo li ma wax de ñaari ñëpp yoroom a ngi nii Bijou Ngoné la koy tuddee. est-ce que du loolu réeroo bu réeroo dafa ne day def Bijou Ngoné bu góor ak Bijou Ngoné bu jigéen ma ne ko mukk ci kër àddina Seydina Mouhamed la ñu bëgg moom nga bëgg te ci laa jóge ci 40 jours yi ma la koy ñaan di la ko dagaan ci Makka gi nga xamante ne jóge naa ko tuddee ko Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam te di ma ko bëgg loolu la def Wally am problème turandoo de sama waa ji mënut sax compter ñu ko tuddee te buñ ma tuddee mel na ne tuddee nañ loolu moo luy problème mu confrontation. confrontation waaw.